Yeah, my nigga, yo, what's up? DJ. DJ. Salam alaikum. Salam alaikum. Kawan belte wujud tobi yo. Onna li rapal onna nali rap. Tout d'abord, on calminama public o goto fof inde mum e yettode mum. Donc comme no pular haaldirata ni rek sika yettani sababu a wawa yettu Allah. Donc tawde Allah waɗi mi ari ɗo han e kahel woyi kahel wuro welgo vraiment yimɓe moƴƴuɓe yimɓe yiɗɓe neɗɗo. Donc kono woni sababu o ko Djiby Ba woni DJ Gelongal. mi nanan haydara kele de famdi e DJ Gelongal wala bonus. Donc kam woni sababu gargol ɗo MC Kals min immi ha Linguére mi tawi ɗum dara min gardi ko ɓiɗɗo nenam ko ɓiɗɗo babam ko fofof. Donc vraiment ko neɗɗo moƴƴo siko on tinnaki noon ma min loppit ɗum oɗon ɗum tini son tinnaki mum ma min loppit ɗum de. Est-ce qu'on parie pour un concert? Est-ce qu'on parie pour un concert? Wow, wow. Wow. Mais margar buj gondi jolof mbardi jotta yakka. Gara buj gondi jolof mbardi jotta yakka. Hoɗon janga normal. Damay classe gouvernement bi de hoɗon janga. Wow. Écoutez-moi. Hier, je parle à la place des enseignants en ce qui concerne les revendications. La cause des grèves sans cesse au sein de tous les collèges et lycées. Ils ont raison de réclamer leurs droits car personne ne travaille pour rien. Ok, donnez-nous nos salaires. Si nous nous appliquerons pas les horaires, c'est avec nos salaires que nous réglons nos affaires. Donc il faut nous satisfaire si vous voulez des fiches exemplaires. Les vacataires, les contractuels, sont tous en train de perdre leur temps. Ils méritent quand même de formation pour devenir des fonctionnaires. Car il est temps, sans oublier les indemnités de déplacement, pour la correction du bac et du BPM pendant les examens, pour une bonne formation de vos enfants. Payez-nous les enseignants, car ce que nous faisons est plus important. Si ce n'était pas l'éducation, vous ne seriez pas ce que vous êtes aujourd'hui dans cette nation. Donc avec tout ça, écoutez le message, écoutez le message s'il vous plaît. Donc affaire code de gal ko hakkude pulla e cedda wala bok ken aynaɓe seɓɓe ɓe ko remoɓe. Donc yeeha ndungu waɗi des fois hen ada probléme entre gaynako e ndemowo ko ɗum so yahata quoi. Ok DJ Lego ɓeya muta omman bamɓe mbax yangi jaar ci kaw guerre gi kiri MC Kals jam lu wona mak jama way sa waji malla c'est liggéey jam dol kay ari galla ata he jawon leydi lam desa hi mbaɗɗa co gis nak ya kari yow me gërëm kari yak ci dokk ta ci jaay kon wala ñepp déggo ci kum bi la kando bur yalla mo ñu boole sédélé bi le gox dañu boole suñu doole fexé ba gox bi dox bokk ndey bokk baay dama lante digalante ñaata bi le jotaay am doom tuddalante suñu doom ñu ma yàtte de boy yi di la tante kon wala japp lante ni la jollof di doxé suñu dëkk dafa neex am jamm yàgg feex kan bi ñu terul la taxaw temm teral la tek jur gi ra yalla man ñu tok waxtaan la lekk jot ñu taajal la sotti soomi njaral la doomu Jolof am na jom ñeme naaj wuti koom dëkku jaajal ak alburi ñàkk fayda luñ ci sori diine gi ñu saxal ni soose paate bamul dëkku may la ak sàmm amul dara lu ñu namm yàlla bu tooli booy yàlla bu jur gi yooy Jolof foofu na weli bal wala bokk kër yi ku la ba ndam okam ba sam mi tam bi